حر وبرد ونهر كربة نقم دلالة مرض والغم الله وآمد وخطايا دالة زلل والمسك والقصد ثم القصي الله وخلة مهجون. ñu ngi nuyu suñu mbokk taalib yëpp incha allah daal di xidma Masaalikul Jinaan ci jiital suñu nuyoo suñu jëriñ Makki Faye wàcc ba ci sëñ Taïba ak sëñ Cheikh Adjina li nga xam ne moo nekk ci commission culturelle ñu ngi siyaar waa daara yëpp di leen bëggee bu baax a baax waaw di wax liggéey bi rek comme nu muy demee fii ci Masaalikul Jinaan ci waa alxuraan commission culturelle xam naa li jëm ci wàllu koor gi niñ ko commencé le 12 chaque jour dañuy def 8 kaamil depuis le 12 dañuy def chaque jour 8 kaamil liggéey bi mi ngi commencé ginnaaw bu ñuy julee 2 heures lañuy commencé ba 18 heures heure bi ñuy ndogu la ñuy arrêté ci biir daara ji fii ñu ngi fiy jàng juróomi kaamil ak ci bërëb bi fii dañ fiy taxawal ñeenti kaamil muy nekk 8 kaamil chaque jour. durant koor gi commencé ba léegi noonu lañ koy liggéeyee ci bërëb bi bu koor gi jeexee tamit liggéey bi day continuer chaque ajuma dañ ko fiy taxawal fii diggante 11h ci suba lañ koy taxawal bañ julli ba pare waaw bu koor gi ci biir koor gi ajuma bi tamit midi lañ koy commencé bañ julli ba pare buñ jullee tamit dañuy continuer liggéey bi. des fois ajuma yi nag day dem ba 16 kaamil dimanche yi tamit nit ñi dañuy xaw a takku dañuy dem ba 16 kaamil liggéey bi daal noonu la tëddee fii ci bërëb bi waaw ñu ngi siyaaraat bu baax a baax. waa kay jërëjëf ñu ngi ndokkilaat baax sëñ Bassirou Cissé moom mi nga xamante ne si ne moo jiite alxuraan ji ci daara kaamil ji fii ci daayira Xidma Masaalikul Jinaan ci biir grande mosquée bi di ndokkilaat suñu imaam yëpp ci njëriñ sëñ Bassirou Lo sëñ Xaadim ak sunu jëriñ sëñ Bakkiyu ak mbooloo mbokki waa daara jëpp di wax ne rek macha allah noonu mu ko waxee rek ginnaaw bu 14h jotee bu ñu lalee ba jàng alxuraan ba pare ginnaaw bu ñu taxawoon ndog yi bañ ndog ba noppi ginnaaw timis gi àggee kuréelu xasida bi nga xam ne mooy daayira Xidma Masaalikul Jinaan ñoom it ñu daal di jël diggante timis àggee ñu barkeeloo ko ndax noonu lañ ko daan defee lu jiitu ñuy ubbi jumaa ji ci ndigal bu ko defee it am na bis boo xamante ni ñu ngi koy waaj muy bis bi nga xam ne mooy bisu way dawle yi mu war a doon le 31 mars bi di dimanche bii ñu jëm incha allah nga xam ne tabboon nañ ci ay lim yoo xam ne ci ay turu yàlla ak salaatu ala nabi ak istixfaar ak limu alxuraan waaye man nga xam ne liggéey bi tàmbali woon na nga xam ne lu mu gàtt rek li nit ñi def ci ay istixfaar kenn xamul nu mu toll waaye lim yi ñu ci bëggoon lu toll ci laa ilaaha illallaah ñu ngi ci bëggoon lu toll ci limu 70 000 lu mel ne basmala it muy bismillaahi rahmaani rahiim ñu bëggoon ci lu toll ci 124 000 lu mel ne istixfaar muy astaxfirullah ñu bëggoon ci lu toll ci 124 000 lu mel ne suratul ixlaas bëgg na ci lu toll ci 124 000 sallallahu ala muhammadin ñu bëgg ci lu toll ci 124 000 waaye it lu ci mel ne xasida gi di sukkur raafix ñu bëgg ci toll ci 1111 astaghfirullah bi lu ci waay man tamit mu def ko ci 1111 nga xam ne dimanche ji buñ ci yeggee jàmm buñ jullee tisbaar 14h danañ tàmbali liggéey bi ba tàkkusaan 17h incha allah buñ jullee tàkkusaan imam jàng xatmu bi ñu jël yool bi yëpp yéene ko mboolem ñu faatu ñëpp muy suñu mboolem mbokki jullit yi ak taalibe yi faatu nga xam ne booba lay doon tëccali incha allah ñu ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp bu ko defee ñu ñëwandoo àndandoo incha allah toogandoo fas yéene def jàng alxuraan jàng xasida tudd ay turu yàlla def ay sifaar salaatu ala nabi jàng ay ixlaas maanaam jël lim bi yëpp boole yoolu yëpp yéene ko ñi nga xamante ne si ne ñooñu ñu jiitu waaye di ci ndokkale bu baax ki nga xam ne moo amee initiative bi di Serigne Bassirou Mbaye mi nga xamante ne si ne moom moo koy tax ak Serigne Salih ak Serigne Dame Sène mi nga xam ne ñoom lañ koy àndal liggéey ak mboole waa Xidma bi yëpp di leen ndokkal it incha allah te di ci woo mbokki jullit ak mbokki taalibe yi dimanche incha allahu taala fii ci grande mosquée Masaalikul Jinaan diggante 14h ba 17h wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh